ayca mu ngi noonu nee naa leen nuyu naa leen siyaar naa leen mbokk internetu Fekh TV la chaîne du bien-être Mor xawar anti stress ngeen di àndal ak beneen doxantu tey nag damaa ñëw maa ngi nii toog si fi nga xamante ni mooy si tali corniche bi fas yéene dugg si biir corniche bi doxantu génne samay question laaj ko sénégalais yi laaj ko sénégalaises yi gis ngeen fii ma toog nii si tali bi la ñu ngi si travaux yi. Youssou Ndour moo ne woon bëgguma am doom bu añee du reer man bëgg naa am doom xam naa ne bu añee dina reer ndax day liggéey su ma amee doom du jàng du def dara dama ko naan demal nga dooni gaskat parce que bu yàggee di nga doon ñiy liggéey si tali bi ku ne xam na ni tali bi ñu ngi koy gas ay te yow mi am sa doom mu doon semeur yow la neex yebal ko mu ñëw fii si chantier bi nguuru kaña la nekk ngeen baal ma ku meer tampi dañuy bëggee doxantu la rek jubluwuma si dara commentaire yi nag maa ngi leen di xaar ay ca bëgg naa lu négatif daf may wan li nga xamante ni mooy sama yoon waaye bëgg naa lu positif daf may wan li nga xamante ni mooy sama yoon Mor xobar anti stress ak doxantu damay ànd ak nag Arouna sama caméraman bi ñu dugg si biir ma jël samay question ak Jibi Wade sama réalisateur lu mu réalisé wul baaxul Arouna nii laay jaar man xaw ma nag yow nooy jaar si pax bii laay génnee continuer laaj samay question waaw kay maa ñu ngi lay siyaar. ñu ngi delloo siyaar sëñ bi. dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj rek. waaw quelle question mon ami. sama nenu yaay sa nen la lu ñu koy waxee sa oui sama nenu yaay sama nen la ñu ngi koy waxee œuf de poule de ta maman c'est mon œuf. ok léegi bon leneen li tamit mooy xooñ nu ñu koy waxee si français. xooñ moom dafa xaw a doy waar quoi xooñ moom j'ai pas bien entendu cette français moom. Pouta nu ñu koy waxee si français fagadaga nan lañ koy waxee si français. mburu bu fanaan ngay wax xanaa mburu bu fanaan de mburu bu fanaan moom nu ko tubaab di waxee mooy pain dormir. mu ngi baax pain dormir. bëgg naa si yow de. waaye ni nga bëggee ci man bëggee naa yow ci yow ni ko ëpp. ayca jantal gannaaw. Baye Fall bi siyaar naa la. waaw ñu ngi lay delloo siyaar Fall. mbaa lépp jàmm. waaw lépp jàmm kay. bon dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj rek. boo ko si tontoo rek ma demaat si beneen. waaw gaa ban question la. xam nga yow gentleman nga. waaw oui champion la. si man yow yàlla kese. kenn tiimuñu. cus nu ñu koy waxee sa français cus. cus de gaa xanaa ween lañ koy wax ci français ween. waaw amul la man de ween laa xam man moom. waaw. léegi xam nga lu ne. waaw yow jàpp naa ne taximan nga ndax dama laa wàccee sa taxi. waaw mais boo yebee client. ba yegg fi nga jëm wàccal fii laa yem nu ñu koy waxee si français. wàccal fii laa yem. monte arrivé man de monte arrivé laay wax moom bu may see. waaw monte arrivé nga wàcc. ok waaw léegi sama nenu yaay sa nen na nan lañ koy waxee si français. sama nenu yaay sa nen la. sama nenu yaay sa nen la. bu ku xanaa ko mën la rek man moom français moom ko mosi lu bari moom. léegi ëpp lañ koy waxee ëpp. ëpp waaw kon ëpp kon. non sama nenu yaay sa nen la léegi noo koy waxee. sama nenu yaay sama nen loolu ëpp laa koy wax kon. camembert nan lañ koy waxee si français sa tànk yi dafa camembert wala sa. camembert tànk yi xeeñ na rek te tànk yi xeeñ na laay wax moom jàpp sama bopp ndax jànguma waaw amul leneen nag. aja Baye Fall bi. Papa tey dafa am benn question bu la bëgg a laaj. xooñ nu ñu koy waxee si français. pousse camembert nan lañ koy waxee si français. fagadaga nan lañ koy waxee. fagadaga. mburu fagadaga. maanaam bu mu fanaan la waaw. yaay booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaay booy dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj. muy lan noonu. xooñ nan lañ koy waxee si français xooñ. xooñ gratte. gratte. gratte waaw mu ngi baax. fagadaga nu ñu koy waxee si français. fagadaga. mburu bu fanaan la. mburu bu fanaan. waaw. waaw loolu baax na bon camembert nu ñu koy waxee si français. salte. ba. dem si beneen question xam nga yow gentleman nga. man gentleman laa yow champion nga man champion laa. man yow yàlla kese cus nu ñu koy waxee sa français cus. maa ngi bàyyi la nga laaj ko Jibi. non laaj ma ko rek cus ma wax ma ko rek cus. dimbali ma rek. cus. ba léegi mooy li mën a wax rek sànq rek. naan doo cus.
non non mais xam nga cus. xam nañ ko bu baax kay. ayca gars yi mu ngi noonu xobor anti stress nee naa leen man sama doxantu bëgguma kenn di am stress moo tax dama lay indi loo xamante ni boo koy déglu rek da ngay kontaan di reetaan mel ni ko ni coxataan si poxataan leen Serigne Medoune Seye borom tawfeex li leen indi loona indi naa samay question ku nekk ak la ma la laaj ak façade ba ma la koy laajee ñii am na ñoo xamante ne dama leen ko woo ñii amba maanaam sutura waaye kenn du Arouna mi nga xamante ni peccum liir bu neexee day jàpp sa bëggee moom laa àndaloon si terrain bi sama caméraman bi yàlla na sa jàmm yàgg waaye Mama Mbaye moom nag bu émission bi duggee le montrice bi moom la waaye kenn du sama réalisateur Djibi Wade Mbaye xobar anti stress ak doxantu ñaaf